أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu téere xilaasu zahab fi siirati xayril arab bu sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu tey mu war a doon sunu ñeen fukkeelu jataay ak ñeent insha allahu taala boobu ba tey ñu ànd ak yéen di ko nafar sunu dars bi passé ba tey ñu ngi woon ci buntab juróom-ñeenteel bi buntu juróom-ñeenteel bi góor gaa ngi ciy wax bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom subhanahu wa taala commencé na ko yónni la xew ca yónnanti ga ba fi mu agsee nga xam ni wax yu ga commencé na di ñëw waaye am na benn jamono nag toog na lu mat ñeent fukki fan am na sax ñu wax juróomi at waaye Abdullah ibn Abbas moom mi nga xam ni mooy xibrul umma moom ñeent fukki fan la wax yoo xam ni toog na ko wax yu ga dagg ci digganteem ak boroomam dikkatul loola nag yóbbee ko mu tiit lool bala ko ca fekk yépp fekk ko ca gannaaw ba nag ba wax yu ga ba ñeent fukki fan ya jeexee la sunu borom subhanahu wa taala wàccee saar boobu di yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir moom moo tax foofu la ñamoon góor gi fi muy waxee naan wa ba'da za anzala arrahmanu xaaliquna yaa ayyuha habba yad'u munzir al uzub léegi nag sunu borom digal na ko pour mu woote ba mu wootee ñan ak ñan ñoo ko gëm ci la góor gi bëgg a dugg ak yow góor gi ni xadijatun wa aliyun wa bnu xaarisatin wa man bidacwatihi usmaanu zu salami summa bnu awfin wa saadun wa zubayru wa talxatun ka usmaana fi lislaami walimami wa aamirun wa saciidun mac cubaydata cabdullahi cammaaru subbaaqun ila alkarami wa kaana dacwatuhu sirran salaasa siniina yaa lahu cinda daari larqami alxazimi wa tuddaca alaana daara alxayzuraani wa saxbuhu cala wajalin lillahi rabbihimi wala yusalluuna illa fi lshicaabi ida ma shtadda cusrun fa yusru llahi fi amami wa innahum xarajuu min bacdi kawnihim zujlan wa kaana shihaabu ddiini za darami wa binnabi aslama alfaaruqu summa bihi kaana alxuruju li naxwi almasjid alxarami xam naa juróom ñetti baytu yooyu inchaa allah moom la ñu fas yéene jéem a sarxa sunu kemtalayel kantan bu ko defee mu nekk sunu dars ba beneen yoon inchaa allah góor gi ni xadija moom mi nga xam ne moo nekkoon soxna yonent bi xadijatu bintu xuwaylid nga ni ko mu ni wa aliyun ak aliyun te mi ngi ci jublu aliyun ibnu abi talib karamallahu wajhahu nga ni ko mu ni wabnu xaarisatin ak doomu xaarisa ja te mi ngi jinam zayd ibnu xaaris wa man ak ka nga xam ni usmaan zu salamin boroomu jébbalu la boroomu dugg ci lislaam la zu salamin ay zu islaamin boroom dugg ci lislaam la bi daawatihi ci sababu wooteem ci sababu woote gam doon woote di propagande nit ñi ca la Usmaan jaaree dugg ci lislaam kooku mooy kan mu ngi ci nam Abu Bakrin Siddiq huwa sayyiduna Abu Bakrin ibnu Abi Quhaafata wasmuhu Atiq waaw nee na xam nga loolu bu ko waxee rek da nga koy daal di xam mooy Abu Bakar parce que moom Abu Bakar moom moo propagande Usmaan ibnu Affan ba Usmaan dugg ci diine kon kooku nag mooy Aboubacar kon li mu la bëgg a wax mooy Khadija ak Seydina Ali ibn Abi Talib ak doomu Xaarisa ja te mooy Zayd ak Aboubacrin Siddiq Aboubacar nag qaala az-Zamakhshariyu wa la'allahu kuniya bi Abi Bakrin libtikaarihi alxisaal alxamidata wa lam yakun fi awlaadihi man summiya Bakr boo demee al imaamu Zamakhshari nee na li tax Aboubacrin ñu koy dàkkantele Aboubacar parce que moom turam dëgg-dëgg nee na atiq la
wasmuhu atiq waaw waaye Abu Bakrin lañ ko doon dàkkantele boo deful ndànk nag da ngay yaakaar ni dafa amoon doom ju tudd Bakru fekk déedéet amul woon doom ju tudd Bakru xam nga arab day def koo tawloo rek mu di la ko dàkkantele loolu waral sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ko doon dàkkantele Abal Qasim parce que Qasim la tawloo Aboubacar tamit ñu koy wax Abu Bakrin boo deful ndànk nag da ngay defe ni dafa am doom ju tudd Bakru waaye déedéet amul woon doom ju tudd Bakru waaye imaamu Zamakhshari nee na li tax ñu koy dàkkantele Abu Bakrin xëy na libtikaarihi alxisaal alxamidata xëy na li mu teel a xëyee li mu teel a amee jikko yu nu sant yi jikko yu gërëm yi jikko yu baax yi daf ko teel a am moom Aboubacar moom dafa teel a nekk nit ku baax teel a sotti depuis bi mu nekkee xale waaye walam yakun fii awlaadihi man summiya Bakru doomam yi nag amu ci ku tudd Bakru loolu la imaamu Zamakhshari wax kon ak Abu Bakrin summa bunu awfin topp doomu awfu ja te mi ngi ci na ma Abdurrahman ibnu Awf saxaaba mu mag bale wa saadun ak saad mi ngi ci jublu Saad ibnu Abi Waqaas wa Zubayru ak Zubayru mi ngi ci jublu Zubayru ibnu al-Awwaam wa Talhatun ak Talhatu ibnu Ubaydillah ñoom day ka Usmaana comme Usmaan lañu fil islaami ci l'islam wal imami ak mbiri l'islam ak mbiriya al imam bi kasri al hamzati ay al xaalaat mooy mbirum l'islam kon dafa la bëgg a wax ni la Abdurrahman ibnu Awf ak Saad ibnu Abi Waqas ak Zubayr ibnu al-Awwam ak Talhatu ibnu Ubaydillah ñoom ak Usmaan ibnu Affan ñooyam ñoom ñëpp Abu Bakr as-Siddiq moo leen propagande ba dugal leen ci l'islam waaw parce que Aboubacar nit ku baax la woon xam nga nit ku baax bu la woowee ci roq di la laaye biir la ma lay wax da nga koy dégg parce que da ngay xam ni kii li muy wax dëgg la moo tax ñoom ñëpp Aboubacar moo leen propagande ba dugal leen ci l'islam moo tax góor gi ni ka Usmaana fi l islami wal imami wa amirun ak amir te mooy saxaaba boobu ñuy wax Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah ñu ko doon dàkkante la Abu Ubayda wa saidun ak said mooy Said ibnu Zaydin Zayd di doom ci Amr saxaaba boobu di Said ibnu Zayd ma Ubaydata ànd ak Ubaydatu mooy Ubaydatu ibnul Xaaris Ubayda doomu Xaaris la Xaaris di doom ci Abdul Muttalib Xaaris mooy taw Abdul Muttalib kon Ubayda moomu Xaaris moo ko jur Abdullah ak Abdullah mooy Abu Salamata Abdullah ñu ko doon dàkkante la Abu Salamata mooy zawju Ummu Salamata as-Sabiq Ummu Salamata li nga xam ne jiitu woon na doon na ko wax ca ginnaaw kii mooy borom këram Abdullahi mi Ammaaru ak Ammaar te mooy Ammaar ibnu Yaasir al-Maaruf waaw Ammaar ibnu Yaasir moom ñu bëri xam nañ ko ndax histoire am digganteem ak way juróom woowo di Yaasir ba leen yonent bi naan sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna dégg nga ni ko góor gi loo ci wax ni mu ni ñii day subbaaxun ñoom ñooy way jiituña waaw gis nga subbaaxun jooju mooy xabarul mubtada bala di xadijatun la waxoon fële ci kaw kooku mubtada la subbaaxun ji mooy xabaram dégg nga de kon xadijatun wax ji daanoo gud woon mi ngi woon ci fi mu daanoo mi ngi ci subbaaxun way jiitu lañu ñoom ñooy way jiitu ilal karami jëm ca ku tedd ka di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala boog ilal karami jëm ci l'islam ilal karami ay ilal islam subbaaxun ay assaabiquuna ilal islam ñoom ñoo njëkk a dugg ci l'islam muy xadijatu bintu Xuwaylid moom moo njëkk a gëm yonent bi ci góor ak ci jigéen aliyun ibnu abi talib moom it ku teel a gëm yonent bi la moo ko njëkk a gëm ci xale yi parce que bi mu koy gëm am nañu wax ni juróom-ñetti at la am nañu wax ni fukki at la am kon ba mu koy gëm booba teel na loolu ak Zayd ibnu Haarisa ak Abu Bakrin Siddiq moom bi mu koy gëm trente et quelque la am summa ibnu Awfin Abdurrahman ibnu Awf ak Saad Zubayru Talhatu ñoom ñëpp ñoom ak Usmaan ñoo yem ci l'islam ak Amir Saïd Abu Ubaydata Abdullahi Ammar nee na ñii nag ñoom ñooy subbaaxun way jiituña ilal karami jëme ci l'islam ñoo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy woote buñ la laajee ñan ñoo ko njëkk a gëm abiyaat yi boo ko indee rek indi nga ñoom ñëpp
wa kaana daawatuhu sirran salaasa sinina ya lahu inda daari l alqami alxazimi nee na wa kaana nekkoon na moom yonent bi daawatuhu wooteem nga sirran ci secret salaasa sinina ci diiru ñetti at ba ko yàlla yónnee moom yonent bi toog na ci ñetti at ñemewul a fésal woote ga parce que boobu màkk bëri nañu doole te yéefar ga metti na bañ nañu ko xam na ni bu ko fii wax ñuy jël bakkanam nu muy def day woote ci secret rek waaw fekk nga taxaw rek mun la sa waay yow day soxla naa la kay ma gis la ngeen dem ci roq bi mu ne fa di la waar pour dugal la ci diine wax la yàlla mu yónni moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu daj kenn daju ko parce que booba ndeysaan xaw ma nu ko Hamziya ba waxee woon Muhammadul Busiri summa kaana yad'u ila allahi wa fil kufri najdatun wa ibaa'u damay fàtte bayti ba waaye booba ba muy woote jëm ci lislaam booba yéefar yi seen kéefar ga dafa tar dafa metti lool ci ñoom moo tax toog na ñetti at moom yonent bi di woote ci secret la daan woote toog na ñetti at di woote ci secret inda daaril arqam fa daaru abil arqam kër googu ñuy wax daaru abil arqam alxazimi kay aji tabe waaw arqam ismu abil arqam mi ngi tuddoon abdu manaf ibnu asad ñu ko doon dàkkantele aba abdillah moomoon kër googu nga xam ni fa lañ daan defee réunion ñi nga xam ne ñoo jot a dugg ci lislaam bu la ñeenti mësaana soxla foofu lañ daan daje di waxtaan arqam moo doon abuloon kër googu moo tax arqam ku tabele woon alxazimi mooy assamxu tayibu nafs mooy ku tabe ku teey bakkan waaw ku yore jikko ju rafet wa tudda al aana daar al xayzuraani wa saxbuhu ala wajalin lillahi rabbihim nee na wa tuddaa des na ko wootee al aana léegi nag dinañ ko woowee moom kër googu daaral xayzuraan nee na bu njëkk daaru abil arqam lañ ko daan wax fa nga xam ni fa la yonent bi daan jëkk dem di jàngal saxaaba yi seen mbirum diine am na sax ñu wax ni turu daara foofu la jóge waaw daaru abil arqam foofu la ñu jëlee turu daara yi nga xam ni fa la xale yi di jàngee foofu la bàyyi ko nee na nag léegi tuddatul daaru abil arqam waaye daarul xayzuraan la tudd xayzuraan benn turu jigéen la woon turu jigéen la boo xam ne borom këram moo mujj jënd kër ga ba mu ko jëndee jox ko soxnaam soosi di xayzuraan mujj gi kër ga kenn wooweetu ko daaru abil arqam parce que arqam moomatu ko waaye ku ñu wax jigéen soxna suñu wax xayzuraan moo ko moom moo tax ñu mujj soppi tur wa di ko tuddee daarul xayzuraan waaye nag kër googu tey jamono ji boo demee Màkka doo ko fa fekk parce que bi ñuy tabaxaat kaaba gi di ko yaatalaat place yu bëree bëri yoo xam ne téere yi tudd nañ ko tey boo fa demee doo leen fa fekk parce que dañ koo toj waaw bi ñuy defaraat xam nga buur bu ñëw rek wala xalifa bu ñëw rek ndeysaan da ngay defaraat moo tax am na yu bëree bëri yoo xam ne tey amaana jàng nañ ko ci téere yi jàng ko ci sarxa yi boo demee Màkka di ko wër da ngay sonal sa bopp de doo ko fa gis kon daarul abil arqam ji ci la bokk nga xam ni tey moom la ñu tuddee daarul xayzuraan foofu lañ daan daje di réunion di jàng seen mbirum diine wa sahbuhu te booba saxaabaam ya ala wajalin ñi ngi ci njàqare lillahi ngir yàlla rek rabbihim kay seen borom ñoom ñëpp ñu ngi dund ci njàqare parce que ñemewuñoo fésal li ñu nekk parce que xam nañ ni buñ ko fésalee rek yéefar yi danañu dal seen kaw faagaagal leen moo tax ndànk par ndànk lañ doon def te kat wajalun bi firi njàqare boo ko calculer adat bi la ci jublu muy 39 booba saxaaba yi 39 personnes lañ woon wajal bi firi njàqare gis nga laam 30 la waaw gi di 6 muy 36 jim gi di 3 muy 39 booba 39 personnes lañ woon Umar ibnul Xattaab moom moo tuub muy 40 personnes ñu soog a ñemee génn loolu dina ci ñëw wala yusalluuna illa fi shi'aabi ida mashtadda usrun fa yusrullahi fi amami ñoom day wala yusalluuna daawuñu julli ñoom 39 personnes yooyu daawuñu julli mukk illa fi shi'aabi ndare ci xur yi shi'aab jamu shi'bin la bi kasri shin al mu'jama te mooy al munfariju bayna al jabalayni waaw yoon wu nekk ci diggante ñaari montagne yoo xam ne dañoo taxaw jàkkarloo am benn yoon bu dox ci seen diggante loolu mooy shi'b mooy firi aw xur ñoom buñ daan julli foofu lañ daan laqatu di julli ndax rek bañ ko leen gis
waaye góor gi ni iza mashtadda ndegam tar na usrun jafe-jafe àddina bu amee fa yusrullahi yombaluk yàlla fi amamin mi ngi ci jege de waaw bu neexee bu naqaree tey rek bu subaa mu neex fa inna ma al usri yusran rek ni ko suñ borom waxee woon ca suratul qadri fa inna ma al usri yusran bu naqaree tey bu subaa day neex mënul dëkk ci di naqari rek comme ni nga xamee nit mënul dëkk ci di neex rek di waaw addina moom mënul dëkk ci di neex fu mu toll waaye it mënul dëkk ci di naqari fu mu toll fa inna ma al usri yusran moo tax góor gi ni iza mashtadda ndegam tar na usrun jafe-jafe ba ñu dem bay julli di laqatu ci xuri di julli ndax ñàkk am fitu génn fa yusrullahi yombaluk yàlla fii amamin mi ngi ci kanam di ñëw di bis dina ñëw ñu taxaw ci kanamu jàkk ji julli te kenn du ca man dara wa innahum xaraju min baadi kawnihimi zujlan wa kaana shihabu diini za darami wa innahum naka ñoom saxaaba yooyu 39 personnes yooyu xaraju génn nañu ci xur yan daan laqatu ak daarul xayzuran ba ñu nekkoon min baadi kawnihim ginnaaw ba ñu nekkee zujlan di ak dëgër dégg nga ginnaaw ba ñu nekkee zujlan di ak dëgër gis nga wa kaana te booba nekk na shihabu diini jumu diine za daramin di boroomuk berberi ma ngay tàkk ca kaw waaw zujlu mooy firi ak dëgër te boo ko calculer 40 la lay jox laam gi 30 la raziyin gi di 7 muy 37 jim gi di 3 muy 40 ba ñu nekkee 40 personnes ci la ñu nangoo génn parce que boobu wakaane nekkoon na nag shihabu diine jumu diine za daramin di borom ak tàkk diine ci boppam bu fekkoon jum mooy bant yooyu nga xam ne moom la ñuy taal di ci niitoo bu ñu nekkee ci jamonoy lëndëm booba l'islam bu fekkoon jum baa ngay tàkk di berberi ca kaw nga xam ne nag léegi nag war nañoo mën a fësal diiney l'islam te kenn du ci mën dara waaw war nañoo war a mën a fësal diiney l'islam te kenn du ci mën dara wa binnabi aslama alfaaruqu summa bihi kaana alxuruju li naxwi almasjid alxarami nee na wa aslama jébbalu na tuub na alfaaruqu omar alfaaruq mooy seydna omar yonent bi moo ko tuddee alfaaruq mooy ki nga xam ni ci moom la yàlla taqalee diggante dëgg ak neen gannaaw ci moom la yàlla taqalee diggante dëgg ak neen moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee ko alfaaruq waaw moo tax mu ni wa aslama tuub na alfaaruqu umarul faaruqu bin nabi ay bi daawatihi ci sababu ñaanu yonent bi gum doon ñaan ci la umar ibn alxataab tuubee dugg ci lislaam ba muy wax naan allahumma ayyidil islaama bi ahadil umarayni umar ibn alxataab aw amr ibn hisham am na sax nusxa boo xam dafa def allahumma a'izz al islaama bi ahadi rajulayni ilayka umar ibn alxataab aw amr ibn hisham yaani aba jahlin nee na dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ndeysaan di ñaan ni yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga dëgëral l'islam yàlla na nga teddal l'islam ci kenn ci ñaari umar yi muy umar ibn alxataab wala amr ibn hisham mooy abu jahlin parce que ñoom ñaar dañoo bëri woon doole ba noppi soxoroon ci jullit yi lool benn bis nag ndeysaan yonent bi di ñaan ba mu ñaanee nag ñaan nga dal ci umar ibn xattaab muy chance am mu tuub dugg ci diine amr ibn hisham di abu jahlin moom jotu la tuub waaye umar dafa jot a tuub am na sax ñu wax ni bi ñaan gi di ñëw ci guddi la leen fekk ñoom ñaar ñuy nelaw umar ba muy tëdd dafa jaaxaan umar ibn xattaab dafa jaaxaan abu jahlin ba muy tëdd ci bis boobu dafa defeenu maanaam dafa dëpp ci lal bi moo tax ñuy bañ ngay tëdd di dëpp ci lal baaxul wóorul de waaw tëdd di dëpp ci lal wóorul moo tax umar ibn al-Khattab moom dafa jaaxaan ba mu jaaxaanee ñaan nga dal ci kawam mu dal di tuub dugg ci diine kële nga xam ne nag dafa defeenu moom ñaan nga ba mu agsee da ko romb ndeysaan moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanee rek ca la ñaan nga dal ci Umar ibnul Xattaab mu dal di tuub dugg ci diine tuub ga mu tuub dugg ci diine kooku moom c'est une longue histoire bu gudd a gudd la damay bañ mu jël sunu temps lu bëree bëri ni kon dinañ ci xuus lu bëree bëri
jamono bi nga xamee ni Omar ibn al-Khattab ma ngay tuub nee na summa bihi kaana alxuruju li naxwi almasjid alxarami summa kaana topp amee na alxuruju génn ga li naxwi almasjid jëm ci wàllu jàkka ja alxarami ba de bu ñu ormal ma nga amee bihi ci sababu Omar ibn al-Khattab ci sababu Omar ibn al-Khattab ci la jullit yi nangoo am fitu génn dem ci jàkka ja jullit ji parce que moom ba mu tuubee rek dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw ñun xanaa du ñun ñoo nekk ci dëgg alasna ala alxaq in mitna aw xayina mu ni ko waaw est ce que ñun ñoo ne ci dëgg bu ñu faatoo ak bu ñu dundee ak bu ñu deewee yépp yonent bi ni ko wallahi ñun ñoo ne ci dëgg bu ñu dundee ñoo ne ci dëgg bu ñu deewee ñoo ne ci dëgg mu ne ko waaw kon fa fii ma lixtifaaw kon lu tax ñuy julli di laqatu lu tax ñuy dox di laqatu ni ko génnal maa ngi waat ci buur bi nga xam ne moo la yónni ci dëgg bés dina ñëw ñu génn ñun ñëpp waaw ñu daal di xëy rek moom Omar daal di génne jullit yëpp ñu daal di def ñaari sàppe benn sàppe ba Hamzatu ibnu Abdul Muttalib moo leen jiite jàmbaar ju mag jooju beneen sàppe ba ci des Omar ibnul Xattaab ñu waaxu ba dugg ci biir jàkka ji waaw keroog la ko Omar la ko Seydina Muhammad tuddee al-Faaruq mooy ki nga xam ne moo tàqale diggante dëgg ak neen moo tax góor gi ni summa kaana topp amee na alxuruju génn ga li naxwil masjidi jëm ci wàllu jàkka ja alxarami ba de bu ñu ormal loolu mi ngi amee bisi ci Omar ibn al-Khattab kon Omar ibn al-Khattab bu tuubee ci ñaanu yonent bi moo tax mu tuub waaye bu fekkente ni nag jullit yi dañoo génn am fitu dem ci wàllu jàkk ju ñu xormal te mooy xiiba jàkka ja su boobaa ñoom ñi ngi ko amee ci sababu Umar ibn al-Khattab fit gi nga xam ne moom la am waaw bu ko defee kon dafa mel ni foofu la dars bi yam ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg topp luñ ci juum rek ngeen xam ni ci sunu làmmiñ la ak sunu gàtt xam-xam ak sunu gàtt fasaxa waaye nag lu ci jub rek ngeen xam ni ci borom bi la subhanahu wa taala lu baax rek lañ ci jublu woon in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu